asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd seen chaîne bi Taaku Xay Dëgg ñu ngi leen ñaan ngeen di abonné di ko partagé tey nag comme ni ngeen ko digge woon dañuy ñëw commencé waat beneen formation ñu di ko wax SAS société de caisse décentralisé mooy comme ni ngeen ko waxee woon ci suñu leçon bi jàll muy ticket de caisse naka lañ koy defaree tey nag dañuy wax naka dañuy créer fiche de travail bi ak def ci quelques paramétrages dooga mën a def ay ouverture de caisse créer des caisses ak ticket de caisse bi boo ko bëggee tirer mooy def na koy def rek yooyu noonu. léegi nag pour def loolu ñaari yoon lañ mën a am pour def loolu soit que suñu comme fiche de travail xam nga bi ñuy commencé SAS comptabilité créé woon nañ comme suñu fiche de travail moom moo nekk nii xaaral wal leen ko mooy fiche de travail bi nga xamante ni si créé woon nañ ko nga xam ne mën doon liggéey ci session commerciale su ñu neexoon mën nañ koo jël ñu continuer ci parce que boo xoolee defar nañ ci ay paramètres comme plan comptable yi ñëwoon nañ ci fii tamit ma profité di remercier bu baax professeur Pape Abdou Cissé nekk université Cheikh Anta Diop moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax ndax wax dëgg yàlla keroog jokkoon nañu ak moom mu jox ñu ay conseils yu bare mu jox ñu tamit benn gàgganti comme ñun ay donga lañ moom mooy professeur bi fii nii ci banque bi nii boo xoolee code bi 521 la comme banque nii 521 la xam naa ngeen modifié ko def fi 521 wax dëgg yàlla ku baax a baax la xam jox nañu ay leçon yu bare waxtaan ak ñun ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal gudd fan ak wér aussi tamit di sant tamit suñu papa Sëñ Bakka Diop moom it wax dëgg yàlla laa biir na ci xam-xam bi lool moom it ku ñu jox ay conseil la te di jàppale baax a baax kon plan comptable bi yëpp ñëwoon nañ ci defoon nañ ko ñëwoon nañ ci comme plan tiers bi ñëwoon nañ ci mais ñëwoon nañ ci ay codes journaux yi yëpp comme mi ngi ci fiche de travail bi suñu neexoon rek dañuy dem feene ci caisse ñu daal di jël comme fiche de travail bii nii ñu liggéeyee nii man cee liggéey mais comme que xam-xam du doy dañu bëgg dañuy def ñu def ko par benn comme ñu ngi ci beneen partie mooy société de caisse comme mën nañoo créer waat beneen fiche de travail bees mais fiche de travail bees bi tamit am na yenn ci paramètres yoo xamante ne si suñ ko bëggee def il faut que ñu dem ci SAS comptabilité bi parce que li ma koy faral di waxee mooy SAS comptabilité ak session commerciale ak société de caisse benn mënu cee dem bàyyi sa morom kenn ku ci nekk da nga am partie boo xamante ne si daa am partie boo xam ne mooy mottali sa morom am na yenn ay paramètres yoo xam ne boo ko bëggee parce que booy liggéey ci même fiche de travail bi la léegi même fiche de travail boobu noonu soo xoolee même fiche de travail boobu noonu ci ngay liggéey ci session commerciale ak comme SAS comptabilité session commerciale gi ak SAS comptabilité bii nii yëpp ci leen ñi comme liggéey ñoo bokk même liggéey comme fa article tamit après nga dañ ciy ñëwaat article yi yooyu yëpp ñu daal ciy ñëwaat moo defaraat ko ak mode de règlement yeeg yooyu yëpp incha allah rabbi kon bu ko defee léegi ñu dem fichier la ñu dem ñu daal di dem nouveau fii nag dañu laaj ba xam ndax ñu offrir un fichier comptable existant boo xamante ni ci créé nañ ko après
wala soit que créer un nouveau fichier comptable. Kon ñu jël bi ci suuf ñu créer benn nouveau fichier comptable. Léegi ñu xool fii nii tur bi naka lañ koy tuddee, ñu xool ban tur lañ koy jox. su ma neexee mën naa def ba tey Tacko Hightech. Monsieur skill laa koy def sax ma def ko Tacko Hightech. Tacko Hightech Tacko Hightech 1. Comme amoon naa fi benn boo xamante ni si créé woon naa ko pare, kon bi naa ko Tacko Hightech 2 comme ça ñu bañ a jaxasoo. Tacko Hightech 2 bii nii comme moom lañu liggéey ci saisie de caisse bi. Ma def suivant. Fii samay activité lan la, samay activité man na maa def vente et achat, vente et achat, léegi vente et achat. Sama adresse fan la man na maa def Dakar. Fii tamit complément bi moom mooy rek bu adresse fekkee adresse bi dafa gudd fii mën nga ñëw nga mottali ko fii, mais yaakaaruma ni am nga adresse boo xamante ne si fii day comme day fees. Fii nii code postal ville bi da lay laaj code postal ville bi, code postal ville bi Dakar. Dakar nag dafa bëri ay code postal, mais nañ jël comme benn rek, mën nañoo jël benn 500, mais dañuy comme ni ñuy jàngale rek. Léegi ñu jël benn code postal Dakar, wala ñu jël 24500 pays bi fan la, Sénégal la, ñaa jëf Sénégal. Léegi fii yaay xool sa code postal dëkk fan nga dëkk, bu fekkee Diourbel nga nekk wala Fatick nga nekk wala bon Kaolack wala soit ka Thiès, xool sa code postal ville rek, su ko defee nga daal di koy def. Région yi fan la Dakar, comme bu doon Diourbel da ngay def Diourbel, nga def Dakar. Fii numéro de série bi comme waxoon naa leen ko, ak naaf bi ak APE mooy bu fekkee da nga am registre de commerce yi wala nga am NINEA nga daal koy dugal fii nii. Nga daal koy dugal fii nii mooy identifiant bi extra nga dugal fii, nga daal jël fii numéro téléphone nga daal koy def mooy 76 sa numéro bi nga xamante mën ngeen cee jokkoo ak suñu numéro Tigo bi, mooy numéro WhatsApp bi 234 wala soit nga def plus 221 plus négatif plus 221 76 334 10 01. Jël copie boobu amee jowaate mettre copie moom yaakaar naa léegi xewati na, mooy adresse xewe noonu. Waaw léegi mën naa def suivant, daal di mën naa ko comme bàyyi nii. Date de début de exercice mën naa ko bàyyi nii le 1er janvier 2023, le 31 janvier 2000, le 31 décembre 2023. Fii tamit yaa choisir exercice bi comme waa de kii nga koy commencé, mën na ko commencé à mois de comme ça yaa xool daal ànd ko yaa choisir xool ban kër nga bëgg. Mais comme ni jàngale comme ni ko faral bàyyi mën nañ ko bàyyi nii. Fii tamit compte général bi mën nañ ko bàyyi nii. Yii am jarul laal, mën nañ ko bàyyi noonu, ma daal def chiffre euro la wala franc CFA, ñun kii ñu autour ma apprécié ko, ma daal def la franc CFA, ma daal def
f franc mën naa ko après mën naa def f non mën naa def CFA franc CFA daa def ci léegi mu ne la nga indiquer le nombre de décimal de la monnaie nombre décimal bi mën nañu ko tëj fii nii dañ koy def selo mais su ko defee fii nii bàyyi ko noonu nga code ISO bi comme ni ko jàngale woon foofu la ñuy def foofu noonu ci cycle 8 mën nañoo def franc CFA ñu daal def siiwa fii nii dañ ko daf ñu laaj ba xam ndax dañ ko bëgg a permettre code journaux yeeg ay yeneen yi ay yooyu noonu ay modalité ak yooyu noonu ay modèles yi surtout texte yooyu noonu mu def ko automatique mais ñu ko déedéet mais ñu jël bi suuf ni noonu permettre sa radio ni manuellement comme ñu jël bi suuf ni comme ni ko jàngale woon ca bee weesu ni fii tamit mën nañoo jël bi ci suuf ñu def suivant ñu parcourir ñu dem ci parcourir ñu tijj ko léegi mu wax ñu noo diffuser nan lañ ko bëgg tuddee ma daal def lan d'accord high tech daal def ma enregistré ma daal def suivant nga demaat ci parcourir ma daal defaat ma def suivant comme ma ñëwee ci parcourir ni léegi damay def nom bi defaat nom bi daal defaat bindaat ko d'accord daal defaat un fii ma enregistré ma daal defaat suivant ma daal defaat après mu génnal ma daal def fin ma xaar tuuti li ma créé ñu kon boo xoolee créé nañ suñu fiche de travail mi ngi nii yii moom après bon c'est pas la peine que boo ci defee njuumte tamit après boo ñëwee comme mën nga cee defaat kii bi comme gis nga fii ñi ngi def ci Nodaan bi ñi ngi def Tacko High Tech 2 fii ñi ngi def 1 loolu su mu neexee ñu ba dindi ko kon mën nañoo def fii 1 waaw yëpp ñu la léegi fii mën nañoo ok nii ñu génn fii léegi nag premier paramètre bi ñu war a njëkk a def moom mooy def lu ñuy wax plan comptable bu ñu ko bëggee def dañuy dem ci structure la ñu dem ñu ñëw jël souris ba ci comptabilité ñu daal di ñëw ci plan comptable bu ñëwee fi plan comptable ñu daal def la nouveau léegi li ñu def fii nouveau la ñu def léegi numéro yi fii nii wax naa tamit ni plan comptable numéro yi dafa bare plan comptable yi bi nga xamante ne si mooy ñun ci Afrique fii nii dafa bare plan comptable mën na ay junni yaakaar naa àgg na fa suma juumut mais règlement la boo xamante ni si boo fi defee beneen numéro comme tey par exemple ñu ngi bëgg a jël vente ma joxe comme vente mi ngi nekk 701 nga jël nga vente def ko numéro banque muy 721 su boobaa kii bi ni mu war a baaxee yow dëgg-dëgg du ko baax du ko nangu échelle bi du ko nangu moo tax code yii nii plan comptable yii nii ab règlement la boo xamante ne ñi jàngale comptabilité xam nañ ko bu baax a baax
léegi kon fii nii numéro bi la ñuy dugal numéro bi dañu xam que la intitulé bi kan la vente la léegi vente numéro am ñaata la muy 701 la 701 man maay xool ñaata zéro laa ci yokk man naa ci yokk lan 4 zéro wala su ma neexee ma yokk ci tamit 5 zéro mais man maa def rek 4 zéro ma ñëw ci intitulé bi daa def lan vente waaw voilà bi ok fii nag dafa wax ni ma valider sa compte pour créer un nouveau kon dama koy jël bi ci kaw parce que boo ko bàyyee ci biir suuf nii dafay confirmé wu ma daal def lan suivant xaar ma toppal fenêtre bii nii comme leen comme ngeen gis mu gën a leer ñaari tableau yi soo gisee kon vente dugg na man laay def achat moom kotam ñaata la 601 la 601 moom it fii dama fi yokk lan 4 zéro laa ciy def mais tamit nañ fexe ba fii tamit zéro yu di tolloo parce que mënuma def fee 4 zéro ñëwaat fii def fi 3 yooyu noonu waaye fexe ba am comme tolloo ñëw ci intitulé bi achat la achat kon laay def fii nii comme mënuma def 601 bi pare ñëw def leneen lu dul comme achat kon achat laay def ma daal def suivant ñëw na kan moo def léegi ma daal di ñëw la kees laa bëgg a dugal kees kotam ñaata la numéro am ñaata la muy 700 astafurlah boobu 571 ma yokk ci 4 0 1 2 4 kees ma daal di def suivant kan laay soxlawaat dinaa soxlawaat client kotam ñaata la 411 naa def lan 4 0 client naa def suivant kan laa soxlawaat moo amee client tamit dinaa soxla kan fournisseur kotam ñaata la 401 naa def 4 0 ma daa def lan fournisseur ma daa def suivant ak kan laa soxlawaat danaa soxlawaat banque moom ñaata lañ jàpp ko ba kon banque 521 la comme bu ñu jumaat fii nii banque 521 la 521 laa def 4 0 1 2 3 4 laa def lan banque kan laa soxlawaat am naa fournisseur am naa client am naa banque am naa caisse am naa achat am naa vente léegi ku ma soxla danaa soxlawaat TVA facturé parce que damay soxla TVA facturé loolu kotam ñaata la kotam mi ngi nekk 443 ma def 4 0 TVA facturé TVA facturé mooy nga xam naa loolu après dinañ ci ñëw ci biir leçon yi nan la ñuy def ay TVA ay 18% mais yooyu noonu parce que TVA facturé boo xoolee moom mooy que boo defalee client bi ticket ba pare maanaam lañ ci yokkaat mooy TVA facturé am na TVA récupérable mooy ci fournisseur bi loolu ci fournisseur bi la concerné fi nga jëndee yooyu noonu kon di ñu soxla am nañ TVA facturé dañuy soxla tamit TVA récupérable loolu coton mi ngi nekk 455 code yi nag après xam naa dinaa ko publier parce que dafa bari ba à forme PDF ku ko bëgg comme ça ma envoyé la ko man ko am fii dañuy def lan TVA récupérable TVA récupérable
TVA récupérable am nañ ko léegi bon lan moo ñu dese dem nañ fournisseur client TVA facture TVA récupérable banque am nañ caisse achat vente virement interne dañu soxla ay virement léegi virement interne moom le ban mooy ki yow virement interne 580 daa defal 4 0 2 3 4 virement interne moom lañu def fii virement interne kan lañu soxla waa dañu soxla tamit stock de marchandise stock kotam ñaata la mi ngi nekk 311 moom sax lañu war na njëkk a dugal parce que moom bu na stock duñ mën a jaay duñ mën a waaw mooy loolu moom mën a def la 4-0 comme solo tamit li ma leen wax ça dépend yaay xool yan nombre de zéro nga bëgg nga daal koy def stock marchandise stock de marchandise stock de marchandise léegi ñu def suivant léegi bon mën nañoo yem fii de yaakaar naa jeex na yii di leen soxla rek stock de marchandise fournisseur client TVA facturé bon yi baax na mën nañoo yem fii nii léegi li des moom mooy que ñu ñëwaat ci code journaux yi après suñu leçon bii di ñëw ci lay ñëw di ñëw ci code journaux yi su ko defee tamit daal di ñëw ouverture de caisse boo xoolee ouverture de caisse après dañ ci ñëw daal di créer des caisses parce que leçon bi dañuy bañ mu gudd moo tax ñu bëgg ko yemale fii nii kon ñu ngi leen di jaajëfal yemale fii leçon bi di leen ñaan ngeen abonné di vidéo te di ko partager jaa ngeen jëf